doomu aadama yàlla daf ko bind ci kaw ay dogal waaye dogal yu ànd ak ay sabab indi ay secretam ci àdduna yoo xam ni ay xat-xat ak ay jafe-jafe ak ay lëndëm ku nekk xam na ni xam-xam bu ñuy xool di gis ñu ngi ko jële ci yonent yàlla Idrissa alayhi salaam xeetu xam-xam yi nga xamante ni bii dañuy xool di gis ci xëybu di ci faj lépp lu jëm ci yaram wala cat wala xab wala jinne wala sax nit ku ay buntam tëju xam-xam boobu yàgg na ci àdduna Cheikh Mouhamadou Mboup fu nekk ci àdduna nit ñi di fa bàyyikoo ngir xam-xam bi ko yàlla may ci wàllu lasraar yemul sax ci di ci dimbali waaye daf ci boole di ko xamle sabab boobu moo leen boole ak moom ba tax ku nekk di daw di ñëw ci moom lépp loo xam ni jaaxal na nit ci ay mbiram moo xam alal juy yàqu la moo xam ak falu la wala place booy xëccoo moo xam mbiru yoon la wala sax bayre bi nga xamante ni bii dafay ànd ak wërsëg ak ubbeeku moo xam yëkkatiku la ci sa wàllu mbir wala sax gàllankoor bu mu mën a doon boo ci jëflantee ak moom sa aajo dana mën a faju li jëm ci wàllu fajtal yi tamit góor gu néew kàttan ci wàllu sëy ba dem ba njortu ni mënul wér na jàpp ni ak ñàkk wéram mi ngi aju ci ñàkk a gis Cheikh Mouhamadou Mboup alliwa ji alxuraan ja àll ba allahu akbar ji ak alhamdulillah ji lépp lu jëm ci seeni jafe-jafe kenn doyuma ci ku dul Cheikh Mouhamadou Mboup ngir mën koo fekk fii ci Sénégal ci Ndakaaru Njaay ràññee nañu ko it ci Mauritanie ci Nouakchott wala ngeen woo ko ci numéro téléphone yii di affiche fi ngay jige daal di fa jage bu la jigee bul fa jóge Cheikh Mouhamadou Mboup daal taxawu askan wi ak jàppale leen rek moo ko tax a jóg